mbokk yi nag ñu ngi jokkoo it ak sëñ Dame Seye nekk ca Dakar sëñ Dame foo nekkee noonu ci Dakar. waaw maa ngi ci marché Ngelaw. marché Ngelaw. waaw ñu nekk ci wettaayu màgg. ndax mel na ne xal tabaabir yoo xam ne dañoo réer ci lënd mu wax set. comme bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nelawee. sahaaba yi njaaxle boobu ñu amoon. tey ñëwaat na ci donga yi nga xam ne dañoo bëgg dund ci lislaam yaakaar Serigne Touba ak gaa yu baax yi. ndax Serigne Sam ci nekkam fi liggéey na ci diine liggéey boo xam ne allo yaa ngi may dégg. waaw waaw bu baax. waaw léegi liggéey na ci diine liggéey boo xam ne kenn mënu koo fàtte ñu ngi rafetlu bu baax yéen seen taxawaay ci loolu. moo tax keroog bi nga xam ne nii nelaw na te ñu dégg ko moo tax damaa wax ne ci yàlla mi mbetteel ci àdduna ak maa waar ku deeti leeral diine ji ci wii waar ku weddi laajal masala gaa yi jëngu te daa wer-weri bàyyi sama xam gaa yu baax yi fi jaaroon te daa julli kori moo yofoon moo daa wax lu wóor te du ware kii daa dawloo mboolem jotaayu gaa yi daa ware bàyyi sama daa wax ci yàlla ak Moustapha lu wér ba nu mos ci aslaf ak ci seen jëwriñ gis lu wér way yi xaw naa gudd waaye ci nekkam bi am na luñ defoon ci moom mbokki taalibe yi bég ci lool jàng nañ ko ci kanamam booba dañoo waxoon ne murit mooy ki jëm ci yàlla moo tax ñu ne murit soo bëggee xam yoonu rijaalullaahi déglu Sëriñ Sam te jëfe li wàccillaahi soo bëggee ràññe sari atoog àqiqatu nootool ak bàyyi Sam iradatu saama nu tax a ràññe sari atoog àqiqatu soobu yoonu ba seey ci ngirum àqiqatu boo mosee sukkar xam lu mu saf doo laam-laame te ku mos xam ne bàyyi Sam mi géej la moo rawaame ku bëgg àgg ci yàlla da ngay soobu ngerum tasu roy ci rijaale soobu baagam yëf saxoo jihaadu naf si wuteeg sa bakkan dëddu adduna mooy tax a doog yoon wa ndem sa pas-pas dëggu na dul ko nag Sam du ma jar dara ci adduna kilee ma jaral di raam ne moo ma tax a dëddu adduna ngir ku la wan yàlla sa borom mooy kala noppal te ku la tax a bëgg adduna képp mooy kala sonal te addunaay géej gu naxtalu ndam ku ko sooboot yàgg doo ci am ndam bëgg a waxuk baaxam taxul ma jéem a waxi maqaamaam ne mbirum Baye Sam borom ma ko lëm ba bisub xiyaamaam bëgg a waxuk baaxam it taxul ma bari wax ne lu ma wax ba ca lu ma ta wax ñàkk a gis jëmmam ja nag taxul nga umpale jikkoom soo gisul jëmmam it ay waxam tegtal ay jikkoom te ay waxam weesuwul kitaabullaahi wala hadiisu ak waxi Cheikh Bamba mbër ma lii du ko weesu te doo ko gis ba na waxat njaab jëfam ja sore na te ku xam rijaalullaahi xam ne seen i mbir nuroo na Baye Sam lu dul yàlla suufu ko ku dul rasool ñoru ko te mela wudul wu Cheikh Bamba ak maam Cheikh ñoru ko te gëm na yàlla bu wóor boole koog sopp rasulullaahi te doyloo Cheikh Bamba ak maam Cheikh lillaahi Baye Sam yi di ko la booleeg dalilul alquraanullaahi ba am maqaama mbokk ci rijaalullaahi ku ko génne ci rijaale ana foo koy teg ne moom àndaar jokk nag di jurul ci rijaale di jot ñu ñaanaloon ko yàlla na ko bur yàlla jox fan yoneen buñ naan noohini bi jaay Cheikh Murtada wa soxna may wasaali te jox ko tawhid Ibrahima xalilullaahi rafaat la ko julli Moussa kalaamullaahi te jox ko dëggalug Abubakar Sadiq ba amin bi jaay maam Cheikh Murid Saarix ba te jox ko dëddu Isaa mi du ruuhullaahi ak noppi Cheikh Mbacke Sambar ma lillaahi te jox ko ngëneel li mboolem rijaal ma sa ñëw jamono si saahirin wa baatinin te ma sëkk borom jamono yi wax ak yéen ñu ngi ciy am lu war a mat juróom-ñetti téeméeri kaset ak ñeent fukk ak juróom yoo xam ne benn bokk ci ak moromam. juróom-ñetti téeméeri kaset waaw. nga xam ne 73 ba léegi. suñu borom baaxee nañu kaset bu mu mas a def rek suñu borom dimbali na ba am nañu ko bu fekkee bu mu mas a arrêté la. li raw nag bari na lool. ndax mën nañ ne baxarul loolu moo dem muy géej koo xam ne dafa feesoon ak xam-xam ay kàrku la yoo xam ne rawatina rek téere bi ñuy wax Njuuñ Njaaj mën naa leen ci dëgtal tuuti biñ ko ko laajee te moolaguñ ko woon. waaw ci sëñ Moussa Ka def ko. ndax Serigne Moussa Ka dafa bokk ci waykat yu mag yi nga xam ne dafa jàng ci école sëñ Mbay Jaxate ñoom ak sëñ Samba Jaara Mbay way lu am solo ci sëriñ bi te jamono yi nga xam ne Baye Sam ñoom ñu ngi jàng téere yu bari boobu moolaguñ ko am wala fal buñu daan wax Njuuñ Njaaj nag na ngeen déglu ma delloo ci fent ab daaj la Serigne Moussa Ka waxoon ba saa yu sëdi baatin jullee gënu maaj damay wëlbati mboolem way yi ni soodaan ba feem yëpp di baatin bu jeex di seetaan noonu la way yu tàmbale woon fan yii ñu toll lañ ko mool lu toll ci fukki fan keroog biñ ko jotee def na ma feebaroon naa waaye tane naa ndax way woowu juróom-benn fukki at ak nangam ba may jàng ca kokki ca daara ja booba jamono yi laa ko mokkaloon ba sëñ Saliou moom mu ngeen waa tey yàlla na ko suñu borom yàggal moom it ku amoon mbég la ci moom ndax way yi ñu def yëpp moo ko njëkk ndax waxoon na ne moom yaa taalibal xilmi laa tarxal ilal hindi wala li chinin wala chamin li si chandi in kaana fi baynina chambay xawaa rutaban wa soxdadan watu xan jeune baawkal xin wax na dëgg ndax ku sàkku xam-xam jërul ngay dem sii rek saam li feeg mi ngi fi boo ko laajoon mu wax la léegi nag li jóge na fi waaye waxam duutu fay fii ba addunay tukki moom wala fal yi ñuy wax Njuuñ Njaaj lii la ci waxoon ci jamono yooya ñu dégg sa leen kàddu jërëjëf waaw sëñ Dame nekkul ci sëñ de boobu ma ngi yurub bool bu bët yee ne rayet xol
xol ba moom mu ngay xool si cër yooyu na it roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay suuf léeg-léeg laatu ko tee dem ci pays yu jiwaan ci passé ngi ñu fàkkal fi jàllee lay naan laqad abba miyaah rijaali xayba kama maasa sharaban azala xayba mu teg ci ñu borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way ab ci day maan te jaaxal nañu daan way adam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli addunaan ke buusiiri wa kaabin njëwal ba xarsaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Moussa bu injiili ñëwaatoon nga farde Isa si géejug xikkamit raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan xasaayid yi nga taalif mëneefu koo mool ajaayib yi nga feeñal mëneefu koo jël sa téere yi xasidaay booti lawhi mahfuus borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaaka jëmaroon far la war di sabbal te koo tax li sa loru yi toxal ko busra mu tàggoog loru dunya ak zaaka oxra day ko dina waaw ndeysaan loolu moo ko daan def ci diine lu mu yàgg a def kon maanaam bu fekkoon ne kenn la koo xam ne maanaam mën naa wecc ay junni nit ndax keroog ku teew bañ koy denc bu fekkoon ne maanaam machine la bu ñu mën a wecceeku ko kon ay junni nit daañu ko demal mu liggéeyal diine waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom taas na ci barkeem bàyyindi nu fi ban mën am ngërëmam ndax ku am ngërëmam am nga ngërëmal suñu borom bokk na ci liggéey yu rafet yi mu daan def téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bind na ko defoon ko ci diine téere yooyu ci ndigal la Seex Abdul Ahad sëñ Saam traduire na ci loo xam ne juróom yëm njëkk a def rek sëñ Abdul Ahad dana ko am nga liggéey Sëriñ Tuubaa buñ na ko dolli waat na ci lu man ñeent fukk ak nangam loolu kon muy jëf ju rëy joo xam ne def na ko ci diine mboolem ku daan dégluy bandam boo ci amee fukk képp mën ngaa tey ñetti guddi di waxtaan te lépp ci moom nga ko jële ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom yokk leeram njabootam suñu borom aar leen waaw am nañ mbégte lool ci woote bi ñu bëggoon nag laaj noonu nan nga def ba am kaset yooyu yëpp kaset yi nag suñu borom moo nu teel a gindi ci moom ndax nun suñu way jur ki nga xam ne mooy suñu way jur baayam daf daan ànd ak Serigne Touba di bind ay kaame kon li ñu tudde doon yëpp Serigne Sam moo leen may ndam ndax léegi jamono toll na foo xam ne nit ñi li leen gën a yitteel wute na lool ak li nga xam ne moom la Serigne Sam nekkoon ku yàlla nar a dimbali rek ci baax suñu borom mooy waral nga xam loolu nun nag sëñ Basiru min yaakaar yàlla dafa dogal xam-xam ñor ko ñor goo xam ne ku gëm ko te muy sa wasila war ngaa góorgóor te li mu doon def moom Serigne Sam fardu kifaaya la bu ko jullit ñëpp defu doon te kenn def ko moom te ñu rafetlu ko rek mu daal di wàcc ñi des buñ demee ba kenn xam leetu diine nag ñëpp am bàkkaar. waaw kaset yi ci yan fànn la màcc. kaset yi nag maanaam mi ngi jëm ci lépp rek ndax lépp luñ laaj ci diine rek am na kaset yoo xam ne da koo def am na tawhid nit ki naka lay wéetale yàlla muy téere bu mag boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallaahu anhu def na ko def na ci ay téere ak fiq ak tawhid bari na yoo xam ne sax téere yu raar la yoo xam ne ni bëreetul yooyu yëpp Serigne Sam def na ko kaset daal lépp loo xam ne ni mën naa jëriñ nit ci dundu doomu aadama mi ngi ci loolu la thème bu ne rek def na ci ay kaset dafa tolloog sax ñi ko daan mën a laaj dëgg ñoo ko jegewut woon ba tax na kon waaye kon lu gën a bari dana feeñ waaye nag yàgg naa def ay kaset yu bari yoo xam ne suñu borom dimbali nañu ba danoo jaayante woon ak Serigne Touba fépp fu mu waxtaane ci biir réew mi rek ñu dem fa bu dem bitim réew mu andil na kaset yi waaw ndax kaset yooyu moom fii rek ci réew mi rek la am dem na ba bitim réew dem na nag ba bitim réew ndax am na kaset yoo xam ne mi ngi ko defe woon Italie ci jamonoy 1994 def na Espagne am na bande yoo xam ne mi ngi doonoon UNESCO 1977 yooyu mi ngi ko defe woon France moom am jàngaleem daal eggoon na ci àdduna bépp sëñ Matulaam mi nga xam ne nii moom la daan àndal di doomi si Ahmad Bamba ñoom ñaar suñu borom def leen a jubale woon sëñ Sam daal géeju xam-xam la woon boo xam ne képp ku fi mos a ñëw rek jariñu la ci xam-xam. waaw moom sax mos nañoo seereel bi suñu yittewoo say ay waxtaanam nañ mën nañ la jege si waaye ndax ci wàllu bande cassette ndax ci wàllu vidéo am na lu ngeen ci amoon. waaw cassette vidéo yi nag bu dee ci bitim réew mi moom yu gën a bari daañu ko am yeneen dëkk yi ci Sénégal nag da ca am dëkk yoo xam ne ñàkk courant tax na buñ ca daan dem léeg-léeg dañuy jël appareil yi ñu arrêté rek ci rajo duñ ko filmé waaye nag yu gën a bari moom teew na. waaw ñu lay sant bu baax sëñ Dame. léegi bande yi mu defee Espagne bari na yi mu defee Italie bari na Amérique moom 89 ba léegi bande bu mu fa def am nañ ko. gàmm it 86 la tàmbali ba tubaarkàlla bande yu bare bari suñu borom dajale na ko dimbali nu ci daal nun am nañ ko bu baax a baax a baax. droit de service dafa waxoon ne
mën nañu koo jéggal ndax moom li ko ñoroon mooy xam-xam tas donte xamuñu ne moo ko wax sax nit ñi xam rek loolu am na yu ma leen ci mën a tegal tuuti moom it bu fekkee ne émission bi jeexagul. waaw sëñ Saliou daf laa bëggoon a nuyu. waaw bala ñoo. waaw asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi leen di siyaare. di rafetlu sa woote. waaw moom de. di bég bu baax. waaw ñu ngi leen koy jaal de. waaw ñu nit de ñu ngi la koy jàll. waaw ndax yow borom yokk leeram sa xarit la woon yow. waaw te saaf na waaw ne moom de wax dëgg yàlla ñëw na fi ay yoon te ku néewoon ak jot la. waaw béréb bi ñëw na fi ay yoon. waaw lii la daan wax sax ndeysaan. ci jamono yi nga xam ne daan nañ ko laaj band yi. day wax ne am na fii ci man. waaw ndax maa ngi fàttaliku. foog naa bi muy mujjee woo Pikine. waaw di ma wax bis bi mu mujjee ñëwee foofu di sa place. waaw dafa doon ma wax naan doon na wax ne man ñëw na mu gis nit ku xër. waaw te àggul ci li ma xëre daal. waaw ndeysaan. waaw comme yow ñëpp xam nañ ne suñu saam moom. daawul yëkkati tànkam. waaw jëme ko fu daray àdduna nekk. waaw moom day wax dëgg yàlla day. sa place bi fi mu nekk ci marché Ngelaw li muy ruqe. nen sa place boobu moo daan tax mu yëkkati tànkam ñëw fa. waaw kon nga daal di gis ne. liggéey bi muy liggéey ci lislaam bëgg gi mu bëgg mu tasaaroo. ñor jëm la ñor loolu dong moo waraloon mu daan yëkkati ab tànkam. waaw comme noonu ko Amadou Lamine doon waxee sax Amadou Lamine. moom kaset yi. def na thème yoo xam ne. lislaam ak ndaw ñi. def na thème mu tawhid. def na xam-xamu tasuf. kaset yi daal dafa dajale lépp loo xam ne ni rek nit mën na ko ki am na boo xam ne almuawana maanaam muy dimbalante. defoon na ko Thiès 1989. kaset yooyu am na njëriñ lool maanaam lépp loo xam ne ni mi ngi jëm ci dundu doomu aadama mu mën koo jëriñoo ci adduna wala ci àllaaxira loolu bàyyi saam waxtaan na ci. kon nag sëñ Dame. waaw ñu ngi am mbégte lool dafa naa ni sëñ Dame am na lu ñu bëggoon a laaj sëñ Dame Samb. waaw. waaw kon nag balaa nga jóge si. waaw. waaw kon ñu jóge si. waaw. waaw sëñ Dame Seye. waaw. man la Dame Samb. waaw. doomu El Hadj Babacar Samb. waaw xam nga naa la mujjee gisee. waaw. ci nganuk sëñ Samb gi bi ñu ñëwee ci kër gi. ci kër gi waaw. man nag dama lay sant di la gërëm. ndax damaa rafetlu sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci sëñ Samb. nii ngay def di vulgariser ay kasetam nekk na lu baax. waaw nekk na loo xam ne liggéey bu rafet la. li may wax rek mooy ci leen gën a soññ ci liggéey boobu. ndax kat yéen am ngeenum saf. na ngeen ci gën a góorgóorlu. ndax lii sëñ Samb bàyyi. dafa nekk loo xam ne bibliothèque la. wallaahi bu ma soñoon tey jii. kaset yi yëpp ñu def ko ay pré-enregistré. wallaahi gannaaw kaset yi jege na 1000. na ngeen dajale yëpp. def ko ay pré-enregistré si la waaw ngeen kër koo rafetal. ba nga xam ne mbokk taalibe yëpp dinañ ci mën a jot. wallaahi ndax kaset yi lu am jot la lu am solo la ci dundu doomu aadama. wallaahi waaw ñoo ngi fa lay sant bu baax. waaw di gën a rafetlu sa liggéey. di sant tamit bépp conférencier boo xam ne. yaa ngi gëstu ci mbiru Cheikh Ahmadou Bamba. ngeen gën cee góorgóorlu te xam ne lii ngeen fi nekkee. waaw dund ko am njëriñ la. waaw ndax moom kaset bi ma leen doon bëgg a dégtal tuuti nii. état yi la ko defee nga xam ne kon Baye Sam dundam gépp da ko joxoon l'islam. te xamul ci nan lay deewee ci wan melo. tray bàmmeel nekk ci ba kanamam. war naa delloo si xelam ci yu bari. te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte. lu jaram mooyoon la yàlla na ko suñu borom fegal. te nit àdduna ci li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari. li bëgg-bëgg yi bari bari. li dund métti gàtt gàtt ci la ñuy fàggoo suñu ëllëg. te ku fekkoonte ne yàlla may na la ngay ñëw ëllëg na muy demee dootoo ñëw benn minute ci sa dund nga sànq ko. fi mu toll nag seytaane dafa bari doole bëgg-bëgg yi àdduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dëkk ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci. te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala ndax moom lay bu fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xet li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek
moo tax mu ne zimaamul war a asri yadallahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nasub jaam mi teg ko ci loxoom it doyloowul kattan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe. kon dégg nga loolu. waaw. li sëñ bi daan bëgg. ci la ne moom ba wuy ji fi suñu borom. te alxuraan wax ne nit yàlla yooyu buñ fi jógee ñoo leen gisul waaye ñoom jóge woon fi. kon nag sëñ Sam. waaw sëñ Sam ñu ngi lay doon wax ci moom ba gannaaw suba. asakay li nga xam ci moom du jeex. te moom mas na maa dégg ci làmmiñu boppam mu wax ne bu xamoon sëñ Tuubaa fukk ak ñaar ba mu dalee waxtaan ba léegi ci ñaari la ne. kon nga xam ne loolu doy waar la. te loolu dafa dajale woon mboolem nitu yàlla ku yàlla mas a may rek. boo ko ci laajee ba la waxee sa xol seet. ñu ngi am mbégte lool sëñ Dame. waaw ñu ngi wootee. jël sa téléphone. ak bii nga ñu dëgtal. di lépp daal nekk loo xam ni rafetlu nañ ko lool. ak ci moom daal li may dénk sama bopp. di ko dénk képp koo xam ne ab jullit nga. mooy ku jàng cim réew war réew ma. te bu ñëpp meloon ne sëñ Sam loolu moom mënatul a nekk ndax ñëpp mënuñoo mel waaye bu kenn ku ne góorgóorloo roy ca moom. lam ci bànn xam ko daal bu boobaa dina tax maanaam lam doon bëgg lépp suñu borom gën ko sottal. jokkoonte waan maanaam ñun ñëpp nga xam ne ni xamante nu mu fas yéene xamante kenn ku ne kaset bi nga yor sa borom moomu ko nga fexe ko yaatal ba mu tas loolu daal moo doon sama xalaat. jërëjëf jërëjëf.